salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani ala maahin maal absa wa safar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki internetu Khidma 28 télé bi topp tànki Serigne bi. ñu ngi fii nag tey ci daarul xafoor di bisub àllarba di fukki fan ak juróom ci Chaban atum junne ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci ati gàddaay gi waaye war a tolloog le 8 mars 2023 tey nag ñu ngi fii ci ëttub Mame Saliou Fall muy particularité bi ci feeñ waaye feggoog nag ki nga xam ne mooy sunu baay di suñu kilifa di suñu jëwrin ci liggéey bi muy bàyyiloo ñëpp xam ko ci jàng ak jàngale ñëpp xam ko ci diine ju sell ak bëgg Sëñ Tuubaa dañ koy jox mu nuyoo ñu ndokkeel ko ci bis bi moo ko askanu Looween yëpp ñi nga xam ne seen i maam ñoo daa toppoon Mame Saliou Fall daa ko liggéeyal ba doom yi tey jot ci ba sët yi jël ci ndono loolu yàlla nañ ko yàgg ànd ak moom kon ñu ndokkeel ko ci Khidma 28 waaye ndokkeel ko it ci turu docteur Balla Mbacké Mbuub mi nga xam ne day wëllëreem di mbokkam di léppam bàyyiloo Khidma 28 ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel ci bis bu tedd bi. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu sant leen bu baax a baax ci tànk yi ngeen dox ba egg si ba Daaru Xafoor di nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñu ñuy seetaan ci àdduna sépp di jaajëfal docteur Balla Mbacké Mbuub ci bàyyi xel gi ñu bàyyi xel ak boole gi ñu woole ci liggéey bi waaw comme ni nga ko waxee man maay Mouhamadou Makhtar Lo ñu gën maa xam ci njàng ak njàngale inspecteur de l'éducation à la retraite nekk itam personne de ressource ci complexe Cheikh Ahmadoul Khadim pour l'éducation et la formation bu Touba nekk itam xalifa ci Looyeen Daaru Xafoor ñun ñu tudd Looyeen Daaru Xafoor ndax askanu Looyeen la ma nekk seen xalifa ñu nekk fii tey ci fi ñu jagleel ñu dal fi ci kër gu mag gi nga xam ne këru Mame Saliou Fall la ci màggal gi nga xam ne mooy màggalu Daaru Xafoor di nesu soobaan ñu koy wax def al mu jot ci foofu lañ nekk nii tey fas yéene waxtaan ak yéen ci lu jëm ci xew-xew boobu ak lu ci aju. waaye loolu nuyu bi am na solo xam naa dañuy ndokkeelaale waa Daarul Moxti ndax waxtu wi tembe mbokkam mu baax ma di Mame Thierno Ibra Fati di rakki sëriñ bi moom it ñu ngi koy màggalal foofee ca Daarul Moxti ñu ngi ndokkeel waa Daaru gépp ndax ñaari bis benn la kon nag laaj bu njëkk bi rek moom mooy seen maam yu baax yooyu xalaaxa bi doxoon seen diggante ak Mame Saliou Fall ñu daa ko liggéeyal ba tey ndono li sët yi di ko def ànd koog yéen lan mooy secret bi dëgg-dëgg ci wéyale ndono lu mel noonu ak masuuliye bu diis boobu di responsabilité bu mag a mag. waaw ñun li nga xam ne moo ñu ci jotale ci suñu maam la jóge suñu maam ji ñuy wax Serigne Massayer Lo nekkoon Kaolack loolu la ko nekkoon taalibi Mame Saliou Fall di ko tarbiyew nekk ci moom di ko ba yàlla dogal mu jeexal ab liggéeyam ci jamono wuy ji boromam ci loxol Mame Saliou Fall mu joxe ndigal dañ ko yóbbu Touba denc ko fa bi loolu amee nag la ay doom ñaari doomam yu ñu fi bàyyi woon yu góor yoo xam ne kii dañ koy wax Serigne Saliou Lo ki ci des ñu koy wax El Hadj Mbacké Lo ñoom ñaar ñëpp nekk Kaolack ñu bàyyi leen fi ñaar ñooñu nag ñooñu meññ ñun tey njaboot gi mu jaar ci suñuy mag ba fii suñu bàyyi yooyu jógee mu jaar ci suñuy mag xalifa gi jaar ci suñuy mag ba egsi tey ci samay loxo bi loolu amee nag ñun ñu gis ni kon comme ci la ñu juddu ñu suuxal ñu ci ñu màgg ci lu ñu def lu def suñu jëm ak suñu pësteef yëpp ci suuxal loolu di def at mu jot ñu dajale ci at ñëpp di ko waajal ba bis bi bu jotee ñu teew fi màggal ne sobal ni ñu koy defee te bu dul loolu gannaaw ay Baay Faal lañ su koor gi taloo ba li muy motee ci togg-togg yi la ñuy nekk ak nag lépp loo xam ne rek sëñ bi woote na ko maanaam sëñ bi sant na ko sëñ Modou Mbène sëñ Amdi mu sëñ Modou Mbène la sant na ko mu sant ko Baye Fall gépp ba ci kër waa Mame Saliou Fall dañ ciy daal di nekk loolu daal moo ñu si jotale loolu ñuy jéem a suuxat di ko jéem a yor te bis bu ñu fi noppee bay dem it dinañ ko bàyyi suñu doom ñoom it ñu bàyyi ko seen i sët ba keroog ñuy fekki maam yi. tawfeex ji ci nekkat bayloo mooy ngeen nekk ci ëtt bu tedd muy ëttu Mame Saliou Fall yàlla mënoon naa dogal ngeen am kër fële ci biti dëkk bi wala ci booy doog a dugg ci dëkk bi waaye ngeen am ko fii ci bayti bi nga xam ne fi la Mame Saliou Fall wujjee boromam dëkkaale jeeg Cheikh Ibrahima Fall yaakaaram ja muy magam ja ak sëñ Touba sëriñam ba ngi seen taax mi nekk nii waaye nag leneen li ci dolli ko mooy ngeen koy def defin wu sell ci bernde ca nam gën a rafete nam gën a murite ba noppi amoo leen ci xejj ak seen loolu itam ba tey di partie infaq muy jëfal yàlla. waaw loolu itam mooy li nga wax rek loolu xéwal la ak tawfeex parce que ñun biñ juddoo dañoo judd ci lii bi ñu xamee ci lii bi ñu mën na suñu bopp dara jéemal suñu bopp dara ci lii lañ ko defee bi nga xamante dem nañ ba jamono di dox ba ci xalifa Serigne Dame Fall Saliou
nga xam ne moom moo mujj ci doom bi moo mujj nekk xalifa ci doom yi bu ñu seetsee suñ xel xalaat ni comme gone yaa ngi gën di màgg liggéey bi yaa ngi gën di yaatu te ëtti baa ngi ëtti Mame Saliou Fall kër gu mag la ñu ni daal suñu amoonuk dal boo xam ne dañ koy bokk ci kër gi saa yu màggal amee ñu màggale ko ñu def ko ab dalal fi gan ñi jàngi fi alxuraan def fi ay xasida def ay zikrullah def fi ay bernde waaye sëñ bi itam bu amee gan goo xam ne gi soob na ko mu dalal leen fi ñu daal ciy laaj ndigal sëñ Dame Fall jox ñu ci ndigal jox ñu ñaan ñu def ko nga xam ne léegi nag li tawfeex gi mooy su màggal gi jotee képp koo xam ne kii suñu mbokk nga mbaa suñu wëllëre wala suñu am na jàmm wala suñu dëkkandoo da ngay daal di jógee fa nga dëkk ñëw dal seen ñun ñu yendoo def bis bi yendoo màggal gi jant bi so loolu nag muy tawfeex koo xam ne gi ñun boole nañ daal liggéeyal Serigne Saliou Fall ab makkaan ab dal teg ko ci loxol xalifa bi waaye bu màggal Daaru Xafoor jotee ñëwee itam ñu am ndigal ci dal fi màggale ko fi màggale fi bés bi ba am jàll. duñ la téye lu yàgg na xam nañ ne coono yi jàpp na la te boobu ba léegi yaa ngi nekk ci gan ñi di dugg di génn taloo lekk taloo naan loolu lépp bëgg ñëpp bëgg ngir jëmmi Cheikh Ibrahima Fall ak Mame Saliou Fall mii rakam laaj bu mujj bi mooy gone yi nga xam ne ñoo sosu ci askanu Looween ñi nekk ci biir réew mi ñenn ñi waxtu yu màggal gi daaw fekkoon leen fi ren fekk leen bitim réew ak ñoo xam ne nii yokk nañ ci wàllu xéwal ban message fort nga leen di jàllaleel ci luy tax ñu téye liggéey bi mu bañ a laal suuf ci saa bu jëf jotee ñu jëf kenn bañ leen ca mën te ñu xam ne fi ñu koy dugal wóor na waaye fañ leen koy joxit wóor na kenn du ko natable. ok jërëjëf loolu itam liñ ci xéwal gi ñu ci am mooy dañoo xalaat ni gone boo bëggee mu wéy ci lëf ci wéy ci dara lu baax da nga koy teel a suuxat ci am xelam ba mu nekkee gone gannaaw jamono dafa soppiku ba nga xam ne gone yi dañuy tasaaroo ci àdduna si ñii ñu ngi bitim réew ñii ñu ngi ci biir réew mi tasaaroo ñii ñu ngi ci réew yu naar yi ñii ñu ngi ci réew tubaab yi fu nekk ña nga fa dañoo def benn système boo xam ne bii su màggal gi weesoo rek ñu daal di def ay programme yoo xam ne kenn ku ci nekk lay doon saw sas ci liggéey bi da nga ko xam ñu dul ko topp ba nga xam ne ci biir at mi dañuy daal di yónnee lépp ñu di ko dajale ba nga xam ne bu egsee lenn duñ ko du soxe te ñoom lay jàpp nañ ko jàpp goo xam ne gii noonu ñu koy toppee ñun lépp loo xam ne lii liggéey bi laaj na ko rek màggal gi da cee jiitu waaye du màggal gi rek wax naa fi léegi ndogul Baye Fall wax naa fi léegi lépp liggéey bu ki fi nekkal Serigne Touba sant ki fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne Serigne Saliou Fall da ciy am wàll lépp lu ci ñëw dañ ciy jot ñun wàllu yéen daal di ciy jël la cee suñu wàll daal ko ciy yóbbu ba ci xalifa bi nga xam ne moo fi nekk di Serigne Assane Fall ñu di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi loolu tëwér moom itam ndigal lu mu joxe rek day dugg ci loolu ba nga xam ne daal gone yi fi leen gis nii liggéey bi ñoo koy def la koy def ñoo koy dajale bu bis bi jotee ñi nga xam ne aw jigéen lañ nekk ca liggéeyu jigéen ñi nga xam ne ay góor lañ nekk ci liggéeyu góor ñi nga xam ne dara du ci soxe lépp café waa awlul café nekk mu ngoog ñu nekk ci fruit collation bi mu ngoog loolu lañ ko tëddee ba nga xam ne dara du manqué kon daal xamaa li ñu ci def mooy soññi leen ñu gën a sax ci loolu ak ñaanal leen yàlla ci daraje Serigne Touba daraje Serigne Saliou Fall ñu koy gën di man di ko gën di man ba nga xam ne bu ñu defee liñ ci war ba suñu liggéey matit ñu continuer ko ñoom ba ci sëriñ ak doom bi yàlla na nga fi yàgg loolu te ànd ak wér yàlla nga fi yàgg loolu te ànd ak wér waaye laaj bi nga xam ne moo def charme ci sama jëmm te mënu ma ko ñàkk a laaj chaque jour dama ciy rebondir mooy Mame Saliou Fall boo xoolee ëttam dafa dajale ay intellectuels yoo xam ne ay cadre de haut niveau lañ ba noppi laxasaa yu nekk ci waañu di liggéeyal Mame Saliou Fall waaw mu ngoog sëñ Saliou Fall itam loolu yàlla xéwli na ko loolu ba ci njabootu boppam gii ndax sët yi nga xam ne ñoo fi nekk ñi ci ëpp presque ñëpp dañu nekk ñii ay jàngalekat lañ ñii di liggéey ci wàllu santé ñii di liggéey ci wàllu communication ñii di liggéey ci yàlla fànn yu bari. ñi nekk ci banque yi léegi taalibe yi it noonu la fi nekk nii moom boo ñëwee fii tey ay Baye Fall rek nga fay gis ay Baye Fall daal nga fay gis. waaye waaw dañ koy teg fële waaw rango nag deruk Baye Fall gi. ndax moo bu solo lépp. waaw loolu moom ci Serigne Saliou Fall la xam nga Serigne Saliou Fall nag duñ ci jot a sori ndax li tax xalaatuma ci waxtaan sax moom ay mbiram mag ñi dañuy wax ni danaan wax ni man samay mag bu jëlee ay mbiram ngas ko ba mu xóot mu teg ci tànkam bu ko kenn jéem a seet. loolu mu daan ko wax. moo tax ba ay mbiram daanaka xëy na li ñëpp xam rek. dañ koy coos rek jàll. ñoom daal nañ xam ni moom ak Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokk lépp. muy rakam. Cheikh Ibrahima Fall it moo ko indi ba ci Serigne Touba. boole koog moom Serigne Touba it moo ko jox ndigal ci mu sanc Daaru Xafoor gii. ci 1919 boo du ko sori. booba sëñ baa ngi ñaareem. waaw noonu la fi nekk ni Soobaan gi itam ñu ngi ko daan def maanaam màggal ci Daaru Xafoor gi saa yu weer wi teroo saa yu weer wi feeñee rek mu fanaanee zikkar jàng alxuraan màggal ko
ba ci jëmu jamono nag booba ab xalifaam bu ñuy wax sëriñ Modou Mame Fall mooy wayjuru sëñ Assane Fall mii fi nekk tey ci jamonoom la ko xalifa sëriñ Touba bi fi nekkoon jamono sëriñ Fallou Mbacké jox ndigal ne ko lee ko def nisu Soobaan mu daal di tombé dëkku maam Thierno Birahim Mbacké fee ci Daaru Musti ci ndigal loolu ci la ko tàmbalee nag muy nisu Soobaan loolu indi nisu Soobaan bi waaw ba tax na daal comme li nga laaj ñu daal sant nañ yàlla bu baax a baax a baax a baax bisu daal bu jotatee dañuy fàtte lépp moom la su dul magalal Serigne Saliou Fall. balaa ngaa def sa kàddu yu tàggatoo dañuy pataxluwaale jaalewaale njabootug bàjjen jëgg mi nekkoon caatum maam Saliou Fall ci jigéen waxtu wi daaw Daaru Xafoor dem nañ ba këram siyaare ji ko ci ndigalul kilifa gi docteur Balla Mbacké mu ren mu ñibbi àjjana kon nga yëkkati ay kàddu ci askanu Loyeen jëmale ko soxna su tedd su sellu soosu waaye ñaanalaale kii fi nekkal maam Saliou Fall mu yàgg fi te ànd ak wér te ànd ko sëñ Mountakha ak sëñ Amdi Modou Mende. mu ngoog soxna Fall dégg itam dem gi yàgg ni ko waxee yàggul waaye li tax dem gi marqué ñu mooy dafa dem ba jamono moom képp moo def ci takk ndeerub sëñ Saliou Fall te jigéen la woon soxna la woon nekk moom dong ku des ci yoo xam ne ku bàyyi ko ci sëñ Saliou Fall ñu di ko xoolee loolu moo tax dem gi xawoon na diis lool xawoon na métti lool waaye nag ñu xam ne suñu inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ci suñu borom la jógee le sëñ ci loolu la ñuy dellu léegi nag bi nga xamante ne loolu am na kon koo xam ne kii takk ndeerub sëñ Saliou Fall direct nekkatul ci kaw suuf moo tax bi sëñ daam demee sëñ Assane Fall mii fi nekkit comme ni ko waxee rek ñu di ko ñaanal yàlla gën a kaw dëgëral waaw gën a dëgëral taxawaayam nga yokk wéram yokk manam yokk kàttanam may ko fan mu gudd ba li mu bëgg a liggéeyal maanaam yëpp moom itam ñu mën ko defal te ñu mën kañ ànd ko ak moom. soxna yi ci waa ñu mag ñi surtout yan kàddu nga leen jëmale ci ñaanal leen ak ñaax leen balaa ñuy wàccee kàddu yi. soxna yi ñu ngi jëm si mag ndax ñoom bi ñu ko bëggee di def tàmbali dafa léegi fanweeri at ñeent fukki at ñu ngi koy bëgg a àgg ñu ngi bëgg a jëm si mag seen kattan mi ngi wàññeeku baax ma mooy soxna yu mag yi waaye nag kenn ku ci nekk yàlla boo leen laal ak say doom yi bopp même ñi nga xam ne lañ leen a joxe ci yeneen i kër bu bis bi ñëwee kenn du tardé dañuy ñëw wala seen i goro ñi nga xam seen doom yu góor ñoom lañ ñoo indi ci kër gi ñoom ñooñu nag lañ leen a formé tàggat leen ba nga xam ne ñoom jël nañ liggéey bi léegi jëlin woo xam ne bi ñoom dañuy toog rek di xool lu jàll ñu wax lu sooxe ñu wax waaye lépp gone yi ñoo koy def te loolu li mu amee ci gone yu góor yi jigéen ñi la amee ci gone yu góor yi. yan kàddu ngay tëjee. waaw xanaa sant yàlla sant sëñ Tuubaa bu baax di leen sant yéen itam seen déplacement di sant docteur Balla Mboup di ñaanal sama gone yi sama waa kër yi sama njaboot gi yàlla dëgëral seen taxawaay di ñaanal itam sëñ xalifa bi sëñ Assane Fall mu sëñ Modou Mame Fall mu sëñ Saliou Fall yàlla yàggal ko fi tëjee nag ci ñaanal tam ki nga xam ne moo yëli fii murid yëpp muy sëñ Mouhamadou Mountakha ñaanal projet bu mag bii mu naal ak yeneen projet yi nga xam ne moom naal yëpp te ki ci njëkk gën a bàyyi xel ñëpp seetlu nañ ko mooy Baye Fall ñu ñaanal ko moom itam yàlla bàyyi ko fi gën koo kattanal ba nga xam ne projet yëpp dana ko mën a yeggale te ñu ànd ko moom wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani ala maahin mal absa wa safar.